Yo Sénégal ici Bouba Dembaw maa ngi nii en direct live on Dara xam nga Jollof Chicken fan la EDK OL fan la Masalikul Jinaan ouverture bu bees taak tey le 13 di leen wax gars yi ñëw leen fii la pour ñu nekk Dakar ñëpp ñëw leen soriwu leen am na partout pour le moment à Dakar Pikine mi ngi am aussi tamit fan ñu ngi am rond point Mbaaw di leen wax ouverture bu bees taak la tey le 13 ñëw leen man Bouba Dembaw ñëw naa samay pooj commencé naa ko jël lépp commencé naa ko jël di leen wax consommation locale la di leen wax fii lañ ko defaree Sénégal Masalikul Jinaan di leen wax ñëw leen poulet bi mi ngi nii poulet bu baax la seen ginaar la ñëw leen ngeen dégusté gars yi Jollof Chicken la ñu wax the chicken everybody the chicken every jara Cheikh Mbaw man Bouba Dembaw dëmb bu mag bi maa ngi coob sama ginaar fii live and Dara Jollof Chicken Masalikul Jinaan right now das Béthio ñi ngi liggéey ak ñan ak waa Rapidos boo toogee sa kër tayal pour sama yenn gars yi tayal yi mun nañ woote si numéro Rapidos bi ñëw vite fait dinañ leen ko livreel di leen wax maa ngi nii ak sama gars yi di leen wax toutes les jeunes ñëw leen man Bouba Dembaw maa ngi si biir right now das Béthio